jaajeufal nañu leen bu baax ci and bi ak top bi nga xamantene rek nak ñukoy top ci site internet bi di Mondial Buzz TV di gëna fess ci bop xabar yi nak dañu koy doré ke mbir mu doy wa juroom ñenti policier rek lañu daldi tek loxo nak ginnaw buñu loubalé lu toll ci 200 millions de francs CFA yefé nak mu ngi daldi door nak ginnaw rek biñu téggé loxo nak ay malien ba nopi rek daldi jël ci ñom nak lu toll ci 600 millions de francs CFA yo xamantene rek liquide la ñom ci seen jëmmé bop rek dañu daldi xamlé ci ñinga xamantene rek ñom ño nek ci lëk commissariat yi ke 400 millions lañu daldi jël bañ ci noppé nak 200 millions yi nak ñom ñu jël ko nak daldi koy seddo sen biir mu nekkon nak ci app valise waye nak li nga xamantene rek mom mo téré nak sen deal daldi seddu lan rek dul app caméra surveillant bi nga xamantene rek mom mo nekkon ci yoy les valises mom mo daldi nak filmé yépp nak ci biir mu nu mel nak ñi nga xamantene ñom ñoy sen natangoy police ya nekk ci division d'investigation criminelle nak dal nañ leen di tek loxo nam sax enquête ba nak jamono ji dal fasiné nañ ko wël mu nekk juroom ñent policier yo xamantene rek dinañ len déféré niki tay ji mu nek nak mbir mo xamantene rek mbir mu yéme la ginnaw rek ginnaw nak biñu gisséne rek ñi nga xamantene ñom ño nek sen natango policier tag len loxo nak nek na mbir mo xamantene rek mbir mu len tiss la du ñak rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotay xabar jira ngeen jëf ci and bi bu len fatte abonné bës cloche de notification ngir mëna am yeneen xibaar.